rapport bi lay commencé te ci rapport bi monsieur le ministre nee na amul lu muy soppi ci rapport bi ñu ngi bind pour ce qui est de l'écoulement des produits locaux monsieur le ministre dira que l'artisanat fait face à une concurrence farouche avec l'entrée de beaucoup de produits étrangers dans notre pays maanaam monsieur le ministre mi toog fii nee na li jëm ci suñu femme transformatrice yeeg suñu tailleur yeeg suñu menuisier yi ak ñoom seen suñu cordonnier yi suñu uude yi ak ñoom seen lu ñuy defar am nañ jafe-jafe pour jaay ko ndaxte dafa am luy jóge bitim réew luy dugg ci réew coow li lii mooy problème bu gën a rëy bu artisanat am wax ji luy diir njaaga président Macky Sall mooy njaag lu tax président Macky Sall mooy njaag ndaxte artisanat ak artisan yi dañ ko war a jàppee comme tool boo amee sa tool da nga koy ñàkk boo ko ñaagul loo fa ji du fa sax lu fa sax du meññ wala bu meññee golo yeeg mbaam yeeg ñëw fokkati ko suñu artisan yi noonu lañ leen def dañ leen protégé wul dañ leen aarul dañ leen sàmmul ndax lan topp FMI topp Banque mondiale ndax lan ñu naan ñu comme dañ leen di labal xaalis comme lii comme là ubbi leen seen réew marchandises yi jógee xaw ma tugal marchandises yi jógee Chine marchandises yi jógee États-Unis ñëw dugg suñu réew et c'est normal que suñu artisans yi lu ñu war a mun jaay bu ñu waree jaay fukk benn wala ñaar li ñuy jaay lii mooy le problème majeur de l'artisanat buñ ko waxee loolu la buñ ko waxulee loolu la lii moo tax ñu naan président Macky Sall au lieu mu jiital préférence nationale dafa jiital préférence étrangère lii moo waral ñu naan président Macky Sall boo ubbiwee xolam li nga xam ne moom nga fay fekk mooy bleu blanc rouge dafa fekk vert jaune rouge ak bidéw bi ndaxte doxandem yi la fi nekkal ñun liñ ko wax mooy mu jiital patriotisme économique préférence nationale et non préférence étrangère lii mooy problème mu artisan yi maanaam yow da ngay jur sa doom doo ko aar feccum xale bu rafetee yaay jeey jàpp ca mbagg la yaay bi mooy lan mooy état du Sénégal malheureusement président Macky Sall mooy yaay boo xam ne day jur doom jur uude jur femme transformatrice ba pare bàyyi leen sànni leen seetaan leen golo yi doxandem yi ñëw lekk leen lii mooy wax ji lii moo tax sur 300 000 nouveaux jeunes demandeurs d'emploi yuy ñëw chaque année dans le marché du travail 30 000 emplois rek la ñuy créer 270 000 dee nga am ñu ne 97% des petites et moyennes entreprises informelles la nekk ñu ne 64% des petites et moyennes entreprises meurent avant 3 ans mooy li ma wax réew da nga koy protéger réew da nga koy aar mais jox sa lépp même sa photographe tubaab sa lépp tubaab sa carburant tubaab mu neex leen mu naqari leen loolu moo am 15% dafa tuuti 15% de la commande publique dafa tuuti ñun lu ñuy laaj mooy suñu artisans yi nañ leen jox minimum 50% avec l'objectif dans moins de 5 ans jox leen 100% alors tant que loolu réglé wuñ ko suñu artisanat bi du jëm kanam te ñun lu ñu wax mooy suñu artisanat bi na jëm ca kanam donc wax ji mooy environnement suñu femme transformatrice yi ay jàmbaar lañu waaye saay bu suñu femme transformatrice di gas président Macky Sall di suul suñu uude yi ay jàmbaar lañu saay bu ñu gasee président Macky Sall suul suñu tailleur yi ay jàmbaar lañu saay bu ñu gasee président Macky Sall suul ak tubaab yi suul ak chinois yi suul ak turcs yi suul ak américains yi suul ak canadiens yi suul ak ñëpp fàtte nit ku ñuul dafa jot nit ku ñuul ñu dooleel ko ci Sénégal dafa jot artisan sénégalais ñu dooleel ko ci Sénégal Macky Sall ñu mu fi toogal mooy français yi ñu mu fi toogal mooy américains yi ñu mu fi toogal mooy tubaab yi dafa jot ñu jiital
préférence nationale dafa jot ñu jiital préférence nationale. wax bi xaajul bay egg xaajul bay mot fan la budget recherche Sénégal nekk budget recherche Sénégal mu ngi biir palais présidentiel mënuñu nekk ci ñaar fukki réew yi gën a ndóol ci àddina bi budget présidence de la République bu Sénégal daanaka moom ak budget présidence bu France ñoo tolloo c'est pas que ñun dañoo ñàkk ambition waaye am na lu xel mën a nangu ñun naka la ñu mën a def France moo ñu ëpp habitant moo ñu gën a rëy moo ñu ëpp doole ñun suñu budget présidence de la République moo ëpp moo tolloog ak budget présidence bu France quasiment foofu la budget recherche bu Sénégal nekk xaalis boobu ñuy jël pour di si jënd ay mandataires Yewwi Askan Wi ndaxte dafa sàcc liste Yewwi Askan Wi xaalis bu ñuy jël pour militant APR bu demee seeti président Macky Sall ñu ne am leen passe 20 millions am leen passe 50 millions foofu la budget recherche nekk fan la budget recherche nekk fii ci biir Assemblée nationale 500 millions de fonds politiques par an minimum fii la budget recherche nekk donc ñun dañoo war a am gàcce ñun député man député am naa gàcce ñëw taxaw fii naan budget recherche dafa tuuti li may wax mooy jël leen budget xaalis bi ngeen di def ci biir Assemblée nationale te jëriñul lu dul séddoo ak pàccoo xaalis bu ñuy def biir palais présidentiel te jëriñul lu dul séddoo ak pàccoo 500 millions yi ñuy jox premier ministre bu Sénégal ñu woowee ko aide et secours te ñun ñëpp xam nañ lu muy jëriñ loolu la ñu war a jël yóbbu ko recherche yóbbu ko feneen loolu mooy wax ji je ne voterai pas ce budget parce que voter ce budget c'est dire oui à une stratégie de brigandage à une stratégie de détournement des deniers publics des Sénégalais au lieu ñu dugal ko fu mu war a dugg d'accord ñu jël ko dugal ko suñu poche c'est ça la vérité et donc waaw loolu moo tax tey jii nii ñuy noot jàngalekat daara yu mag yi yu ñuy woowee vacataire le vacatariat dafa war a nekk exception c'est quasiment la règle ndax lan néewal doole précariser l'enseignement dans les enseignants du supérieur jël xaalis bi ñu leen war a fay bi ñu leen war a mettre dans de meilleures conditions jël ko séddale ko ci ay institutions aussi inutiles et budgétivores c'est ça la vérité buñ ko waxee lii mooy dëgg buñ ko waxulee lii mooy dëgg et donc oui on est prêt à voter un budget mais pas un budget boo xam ne ñun daf ñu leer nañ mu ngi nii leer nañ ni mi di ne dañoo jël xaalis bi war a dem ci askan bi war a dem ci université yi ñu jox ko ay nit ñu jox ko président de la République ñu jox ko président HCCT ñu jox ko président Assemblée nationale ñu jox ko premier ministre ñu def ci ay exonération fiscale xam ngeen situation bi comme lan la benn kilo ceeb la ñuy sóor pour ñeenti nit président Macky Sall sóor ñaari kilo ceeb pour téeméeri nit dëgg la sóor na dëgg la président Macky Sall sóor na mais lan moo tax mënul lu dul sóor ñaari kilo ceeb pour téeméeri personne ndaxte dépense bi waroon doy pour téeméeri personne moom moo ko jël kii moo ko di si enrichir di ko détourner di ko jox on retrouve ça dans les chambres de députés 800 millions 1 milliard il faut sortir l'argent des Sénégalais de vos chambres sortez l'argent des Sénégalais de vos chambres et mettez ça dans d'accord les préoccupations des Sénégalais ba tax tey jii nii am na ay étudiants yu mel ni ay étudiants yu nekk Université du Sahel mënuñu jot seen diplôme ndax lan on doit de l'argent d'accord à des établissements ñu teg ko fan sortez l'argent des Sénégalais de vos chambres sortez l'argent des Sénégalais de vos armoires et mettez ça dans les préoccupations des Sénégalais je ne voterai pas ce budget-là tant que vous ne sortirez pas l'argent des Sénégalais de vos chambres boo rombee Rebeuss booy romb kaso Rebeuss da ngay gis mur bi nu mu leeree nañ rafet ay fleurs ak peinture yu rafet mais gis nga boo duggee Rebeuss mais gàkk-gàkk moo fa nekk université c'est la même chose les peintures là il y a un enseignant pour plus de 102 étudiants la norme c'est un enseignant pour 25 étudiants je vous remercie. Libérez les limousines et les momos libérez Amidia libérez Ousmane Diagne libérez Papito Kara ak ñoom seen mbokk yi maa ngi leen di nuyuwaat
président Macky Sall bi ñuy wax ne ak yéenewam ak mbaaxaay yéenewam ci atum 2023 mooy jox béykat yi 10 000 semoirs ci 15 000 villages du sax benn semoir par village jox béykat yi 600 charrettu mbaam du sax benn charrettu mbaam ci benn village jox béykat yi 797 mais charrettu fas pour dëkk boo xam ne réew moo xam ne am na 15 000 villages xam ngeen lan moo ko waral parce que président Macky Sall dafay détourner xaalisu Sénégal mu détourner ko pour ñu muy jaamu muy tubaab yi di ko détourner pour moom ay xaritam ak mbokkam. Monsieur le ministre des Finances sa xarit ki la jiitu ci ministère dafa def exonération fiscale ku ñuy woowee Idan Perez muy doomu Israël muy multimilliardaire budget bi ñu nar a voté ñu ne béykat day fay l'impôt day fay taxe ouvrier day fay l'impôt fay taxe te ñu ay néew di doole kii nga xam ne multimilliardaire la mu ne moo lànk du fay TVA président Macky Sall wax Daouda Diallo ne ko defal ko exonération fiscale te lii benn misaal dong la tubaab yu bëri ñu ngi Sénégal nit yu ñuul yu bëri ñu ngi Sénégal ndaxte dañuy jàppale président Macky Sall ñu defal leen exonération fiscale loolu du dëgg du yoon. Monsieur le ministre est-ce que mun nga ma wax exonération fiscale bii may wax ni mu toll ak ndax yow bi nga remplacer Abdoulaye Daouda Diallo da nga ko dindi wala da nga ko continuer xeet yu mel nii moo tax ay communes yu bëri ci Sénégal yu mel ni Boutoupa Camaracounda 24 villages 0 électricité ay communes yu mel ni Niassia 25 villages 2 électricité ay communes yu mel ni Enampor 19 villages 2 électricité département lëm bu mel ni Médina Yoro Foulah même pas 1 millimètre de goudron ay communes yu mel ni Ndindi xaw ma Meywaan ak ñeneen 0 mètre 0 millimètre de goudron lii la ñu wax ne fekk jeexu fi budget yi budget dóorkat la budget tappalekat la du budget yërmande ci askan wi budget boo xam ne ñu ne am na 500 millions yi ñu jox premier ministre pour aide et secours fekk gouvernement bi am na action sociale am na solidarité mais loolu dóor la 500 millions dóor la te 500 millions yooyu mooy ñu yokkal agent de sécurité de proximité yi ASP ku ci nekk fukki junni ci sa payoor fekk jamono jooju ay auxiliaires de police bu ñuy nelaw ñoom ñoo tax ñu ngi leen di fay 90 000 lii la ñu wax ne moo war a jeex ci Sénégal ma ne du ma voté budget boo xam ne budget tappale la dañuy jël ay militants jox leen HCCT jox leen xawma mais conseil économique social et environnemental budget bii budget bàkkaar la budget musiba la budget copain la budget coquin la alors monsieur le ministre yaa ngi def ay exonération fiscale ku ci mel ni Idan Perez ak ñeneen jamono jooju Sénégal mu ngi fay bés bu nekk 4,7 milliards ci bor jamono jooju Sénégal mu ngi fay weer bu nekk 141 milliards de bor fekk mu ngi exonéré mu ngi may ba pare naan béykat sàmmkat néew di doole ouvrier fay leen lempo loolu du dëgg du yoon du dëgg du yoon fi may daanelee nag mooy yaa ma ko gën a xam monsieur le ministre 2345 milliards ci 6400 milliards mooy bor bi waaw mooy bor bi dafa nekk gàcce waruñu mën a nangu ñuy dem di lebi ay bor fekk ñuy def ay cadeaux fiscaux fekk ñuy jot ay exonération fiscale ay tubaab ak ay nit yu ñuul yoo xam ne ñoo gën a am xaalis foofu téeméeri junni yoon béykat sàmmkat ak ñoom seen lii daal laa amoon li may wax di wax sama mbokk assemblée nationale yi on va voter mais xaalis bi ñuy voter assemblée nationale c'est pas pour jox Total ak Shell jërë ngeen jëf. cooy fii ci assemblée nationale foog naa ne bokk na ci liggéeykatu assemblée nationale ñi nga xam ne bés bu nekk ñu ngi fi de 6 heures du matin
yenn saa yi jusqu'à 2 heures du matin bu leen déglu ci poto yi c'est pas grave nous on vous aime nous on pense à vous. lu tax may wax ci liggéeykatu assemblée nationale commission yi bi ñu jeexee député yi jox nañ leen xaalis ak fu mu munti jóge waaye gis ngeen travailleur assemblée nationale yi nga xam ne ñu ngi war a wàcc 17 heures gën saa bëri 18 heures seen heure supplémentaire yi ñu leen war a jox te mu découlé de travaux de commission yi ak plénière yi dinañ daw juróomi weer juróom benn weer juróom ñaari weer balaa ñoo caa jot loolu du dëgg du yoon lëkk bu lekkee alom na ko gërëmee coy ñaareel bi mooy xaalis boobu sax ngeen di dégg ñoom seen heure supplémentaire war a commencer 17 heures 18 heures waaye assemblée nationale c'est-à-dire ñun donc man itam daf leen di commencer compter seen heure supplémentaire à partir de 22 heures te loolu mu ngi fii xew depuis ay at ñun député yi donc man ci biir ñu toog di ko seetaan parce que ñun lan la ñu xam bii bukki bii njuur bii sàmba ràcc jëmale sa kanam mu dëll donte ça doit signifier des injustices pour ces travailleurs là yi nga xam ne ñooy def transcription ñooy def la traduction ñooy def yeneen ak yeneen daanaka ñoom ñooy kennu assemblée nationale. Nous pensons à vous, c'est à vous de vous battre et à nous de vous soutenir, pas l'inverse. C'est à vous de vous battre et à nous de vous soutenir. Amuñu plan de formation et pourtant des députés ont été formés par le budget de l'Assemblée nationale. Ils doivent être soutenus. Am nañ coopérative Assemblée nationale ba tey bëggagul dugal fistine pour jàppale leen pour ñu am kër ak yeneen yoo xam ne naa si ñëwaat beneen yoon. Je voulais consacrer une partie de mon temps, même bu fekkee j'ai énormément de choses à dire à ces gens yi nga xam ne bés bu ñu grévoon defe naa ne que liggéey day taxaw fii ci Assemblée nationale donc nañ leen fay seen ñàkk justice ça commence d'abord par eux.